jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Bara Dolly Serigne bi yow député nga mbooloo ñoo la fal jox leen seen baat nga dem nekkal leen ci pencum ndawi réew mi mbooloo moomu nag fii ci Touba la ndax fi la sa base nekk mbooloo mi la falante mën nañu ni ñoo ngi ci ay jafe-jafe ci wàllu transport lan moo tax sëfoor yi Mbacké Touba yi ñi ci ëpp nee nañu dañoo leban xaalis ci banque yi wut ci ay oto di liggéey weer wu dee ñu war a fay banque yi tey nee nañu leen ba bu ne ñett nit moo ciy toog wala ñeent su ma juumul nee nañu leen itam gasoil bi yokkuwul paas bi amu leen sañ-sañu yokk ko 99% yi dawatuñu ñoo ngi gaare seen oto mais ñi dawakus néew mën nañu ni ñoo ngi surcharge non seulement ñoo ngi surcharge yokk nañu paas bi non seulement yokk nañu paas bi mais dañoo xaaj distance bi ñu doon daw yow en tant que député loolu lan moo ci sa gis-gis. waaw xam nga loolu moom nit ñëpp lañ ciy maasa rek métti lu ko waaye dañuy bëgg aussi di leen encouragé di leen ñaax ndax àddina yemul benn bis yemul ñaari fan te àddina du jeex fii ak ñaari weer te aussi nit ku nekk da ngay xam ne lu ñëw sa kaw da ngay xam ne nattub yàlla la moo ko dogal ndax ñun ñii di wax ak yow am nañu ko. am nañ ay bien yoo xamante nii ñun chaque weer daan nañu dikkal fukki million tey soo bi ma demee di laaj téeméer ji ñaar fukk laa am nit ñi nangutu ñoo fay location foo koy jooy te da ngay xam ne nattu yàlla bu ñëw la kon dafa am yoo xamante ni il faut que ñu comprendre xam ni situation bu dikkee ci ku ne lay metti c'est que nag metti bi dudul yam ndax kii day am kii am lu néew kii am lu tane mais yàlla moo dogaloon loolu tax na man bi nga xamante ni aussi yëg naa metti bi wax naa ministre de transport muy Omar Youm ma ne ko bu leen jël li ñuy war a dimbalee rek ngeen ni dañu koy dimbalee waa AFTI bàyyi maanaam waa Touba yi nga xamante dañoo yor ay oto ndax AFTI d'accord ay tataalan dem dikk la Dakar ay tataalan yoo xamante ne dañuy sëf ay nit mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy employé ay nit yor aussi tamit lépp xaalisu si banque bi noonu la oto yi Mbacké Touba yi doon def kon il faut ñu jàppale leen waxtaan nañ si te sax doon continuer waxtaan bi. comme lépp am na benn kuréel boo xamante ni ñoom sukkandiku nañ si buñ leen di dimbale ci kuréel boobu la ñuy mën jaar pour jàppale leen te kuréel boobu yaakaar naa ni bu ma juumul préfet bi département Mbacké mooy jiite kuréel gi ba lépp loo xam ne mooy ñëw ci département Mbacké ñun ñu di wax ak yéen danañu si bokk ñun député leen danañu si bokk te yaakaar naa lépp loo xamante ñu ngi ko seetlu bu ma si bokkee ñoom ñooñu askan dana si mën a jot seen kër bi nga xamante ne moo yey si ñoom. am na ba tey beneen jafe-jafe boo xamee ni si jaaxal ne askan wi. mooy malgré que train nañu transport ci diggante dëkk yi rawatina fii ba Dakar mais askanu Touba ak askanu Mbour gis nañu ni bokk nañu si ñuy jëkk a bëtt charte yooyu ba léegi ñoo ngi wéy di wut ay oto non seulement oto yi am na ñu si sàcc di dem ba démb rek ñoo ngi sant bu baax a baax commissaire bu Touba jàpp nañu ci ay chauffeurs yu bari mais aussi jàpp nañ ci ay clients donc jàpp naa ni rafet na. en tant que député encore nga yëkkati sa kàddu nag ñaax askan wi xamal leen ne leen li situation bu ndaw la te ak dund kenn du ko fowee ñu toog bàyyi soxla yi ba mu weesu ñu mën a doxe yite yi. waaw loolu tamit bi nga xamante ni dégg naa ko la ma si jëkk a def mooy man bu may wax damay jël fu leer ay information dama woo ministre de l'intérieur bi nga xamante ni maanaam mooy joxe autorisation yi. woo ki nga xam mooy préfet département Mbacké ndax ña fay jógee di ñëw am nañ ay autorisation ma laaj ko autorisation yooyu noonu ñoom fan lañ jël autorisation ba nit ñoom ay oto Mbacké ay oto Dakar alu Dakar la di deme ko ñëw aussi mu leeral ma ministre de l'Intérieur tamit leeral ma xamal ma ne ma ñoom amuñu ku ñuy jox autorisation koo xamante ni yaa ngi ni oto alu Dakar nga yore mais dafa am ay kilifa yu nekk ci biir dëkk bi nekk foofu Touba sant Mbacké wala ñu sant Bousso wala lu mën di doon wala ay docteur wala ay ñoo xam dañoo feebar ñoom ñooy dem def demande bu ñu defee demande ci li nga xam ne mooy préfecture ni ko mën dama bëgg a dem indaale benn permis boo xamante ne ni tey jii ak numéro oto bi bu la mayee may kooku noonu kooku oto bi doon na daw aller Dakar aller Touba Dakar doon na ko daw mais tey bu fekkente ni may nañ ko kooku moom mu jël la ni la lee kaay nga yóbbu ma kon dañ naan alu Dakar la ba tey ndax nit bu fekkee dafa bëgg a ñëw nekk kilifa amul oto bu ñaanee autorisation bu ñu ko mayee ki yor oto bi rek
la mën a wutal autorisation mais li nga xamante ne mooy loo gis lu nekk ci lu baax ñu di ko def am na ñuy def leneen safaan ci ginnaaw mooy ñi nga xamante ni nag dañ koy jël di ko commercer loolu moom lu ñaawlu la moo tax am na ay dispositions yu ferme yoo xam ni depuis tey jii may wax ak yow képp koo xamante ni soxlaate nga autorisation da ngay jaar online te ñun ñi koy jox daan leen xam bu baax a baax ba nga xamante ni tey ñooñu doon jox ay ñaawteef nga xamante ni waxuma la sax maanaam moom rey seen bopp mais mën nañu reyal ay nit ndax oto ba ñuy dugg ña sa nekk mën nañu am feebar bi bu ñu wàccee ñi si duggaa mën nañu amaat feebar bi te loolu yaakaar naa ne moom crime la kon ñi nga xamante ni tey mooy takk der yi nga xamante ni moo jëf yooyu ba jàpp ñooñu ñu ngi leen di féliciter te di leen encourager te xam ni loolu la leen fi tege ndax ñun buñ dee wote ay loi te ñoom respecté wuñu loi yooyu noonu buñ nekk ensemble sax du ñu mën a siggi ndax c'est pas bu ñuy wote loi yi ndax wote loi ak application loi moo fi am wot na loi bi na ñëpp respecté loi bi ndax ñëpp ay Sénégal lañ ñoom ñi nga xam ne leen fee teg pour que ñoom ñuy contrôler loi boobu noonu ñoom tamit nañu respecté loi bi te contrôler képp koo xamante ni maanaam def nga loo xam waruloo ko def yoon ñu teg si yow ci loxo am na loo xamante ni amende la am na loo xamante ni kaso la loolu lépp mi ngi fi bu la amandé diggante 200 ba 500 000 wala ñu tëj la kaso 1 an ba 6 mois mais bu ëllëgee déetoo ko defati mais sëñ bi joxe nga information bu doy waar boo xamante ci yitteel ne askan wi yow en tant que député man ngaa confirmer ni business aman na ci laissez-passer yi doon joxe fii kon damay lay wax lu wér loo xam ni am na ñoo xam ay kilifa lan yoo xam dañoo am laissez-passer yi bëgg ñëw Dakar si boppam am ñoo xam ñoo leen war a indi ñooñu si boppam ñooñu ñoo dem ñu joxaal leen ñu jox leen laissez-passer ñu ànd ak ñoom indi leen bu leen indee nag bu leen wàccee bu ñuy ñibbisi nag xaw ma lu ñuy indi lu ñuy yóbbu mais li am daal mooy ñi ko am di ko jox di dem am na ñoo xam ne amewuñ ko woon si yoon am na ñoo xam ne dañ ko am ba pare jox ko ay nit waaye préfet bi nga xam moo koy joxe moom si boppam yoonam nekkul si business ak nangam moom ki nga xam moom la xam mooy ñëw nga ñaan nga ko indi nga ko ay firnde ni kat damaa bëgg a dem Dakar nga nekk kilifa di na xam nga situation Touba ni mel tey ña fa nekk ñëpp ay kilifa lañ tey boo demee tey ji suba rek boo demee préfecture ñu sant mbàkk ñu bari nga fay gis ñoo xam dañoo am ay soxla fii nii ak ay malaat mais ñooñu tey ji buñ ko soxlaa war ko am te amuñu oto bu leen yóbbu nan la ñuy def ki nga xamante ne moo doon daw diggante Touba Mbàkke ngay dem ni ko léegi jox ma sa oto wala jox ma sa permis ma wutal ko dee nga mën maa yóbbu lu mel noonu moo fi am waaye nag jàpp ma ni am na loo xamante ni tey jii lu préfet def la lu jaaruwut ndax préfet nit lu koo xamante ni nit ku dëggu la xam naa ko bu baax a baax te ministre de l'Intérieur bi ma ko waxee interpellé ko wax na préfet tamit ni ko lii sëñ Abdou Bara du li wax mooy li am comme ñi ko doon am ay kilifa la ñoo xam ñoom ñoo ko jox ñeneen ñi mais responsable préfet yoonam nekku si en tout cas loolu mooy li nga xam moom non business bi waxuma ci préfet parce que préfet xam naa ko maa ngi jokkoo ak moom xanaa kay ci kilifa yi laa wax mais préfet moom gàcce nga dama xam nga préfet du business mais c'est-à-dire man la moom laa la wax dama ni ñoo ko am di ko jox ñeneen moom laa la wax dama ni ñooñu ñoom xaw ma lu ma séq ak ñoom mais l'essentiel que la ma lay wax mooy ñi ko amoon di ko jox ay nit pour ñu leen di indi Dakar ñooñu nag xaw ma la la séq ak ñoom wax dëgg yàlla d'accord donc point boobu leer na bi ci des sëriñ bi gis nañu ni fii ci way takk der yi vraiment gàcce ngalaama ñoom ndax bu ñu mënee nelaw yu neex tiituñu ragaluñu gannaaw kaaraangeeg yàlla ñoom la mais dafa mel ni ba léegi daal am na ci askan wi ñoo xamee ni gis-gis bi ñu am ci takk der yi rafetul ba tax ñuy teganteeg ñoom ay dënn di sànnanteeg ñoom ay trac surtout que waxtu wi nga xamee ni dañ leen a tere ñu génn ñu bëgg di génn ba noppi nag di jàmbaarloo ak way takk der yi di xeex ak ñoom wala ñuy dàqante ak ñoom est-ce que loolu yow rafetlu ko dafa am loo xamante ni dama bëgg ñu bàyyi xel gis nga sénégalais dafa amatub yar jikkoy sénégalais mooy dañoo ñàkkub yar pare xamuñu dara booku sénégalais la jikko la ndax yow ki nga xamante ni tey yoon may na ko mu fekk la si biir kër jàpp la yóbbu la tëj ndax loi bii nii tey kun fekk sa buntu kër ngay jaayante ñoom nga daw dugg si biir kër ga yoon may na leen ñoom ci heure boobu noonu ñu dugg si biir kër ga jàpp la yóbbu la te bu fekkente ni maanaam tey ji loi bi exemple tey lii amul état d'urgence amul police amul droit amul sañ-sañu fu 17 jotee muy dugg si kër jàmbur mais fi may wax yow ni ci loi bi ak état d'urgence bi police amul ak gendarmerie même porte ko heure am na sañ-sañu dugg si biir kër jàmbur jàpp ko yóbbu ndax loi moo ko may bu fekkente ne da ngaa yow ñu ne la yow bul génn buntu kër gi sa baay ni si biir kër gi ak sa yaay toog mu leer na ko ne yow li ngay def baaxul te yow say ndey ak sa baay bi nga xamante ne ñoo de si biir kër gi yow buñ la jàppee ñoom ñooy dem di si sëriñ si di ñaan ak di saraxu te ba pare amul lu leen génne wala ñuy toggaan di leen yóbbu kon responsable si ñoom la ma ni te boo xoolee à 95% doomi baadool yi nga xamante ni
amuñu xam-xam amuñu yar ñoom rek ñooy def yu mel noonu. ndax ñi nga xam ay kilifa lañ seen doom yi nekk kilifa am loo xam rus nañu ko. mais tey boo xoolee tey ji ñi nga xamante ni tey doom baadoo la rek ñoom ñoo koy def. ñi nga xamante ni jànguñu xamuñu dara ñooy nekk di dàqante police yi. ak di leen wax yoo xamante ni n'importe quoi yooyu yàpp naa ni. il faut mu arrêter. Sénégalais il faut ñu respecter aussi tamit takk der yi. ndax takk der bu ñu demee ba respecté wuñ ko c'est pas parce que ñuy mën a dund. ndax Afrique tey jii ni muy taxe nii ku ne xam ne nii tey grâce à Sénégal tey bu amee démocratie bi nii nit ñi amul rayante demante dikk na nga na mais lan moo ko waral lu dul maanaam takk der yi kon takk der yooyu dañ leen war a fonk te ñaax leen ñu gën a góorgóorlu seen liggéey ndax loolu mooy li nga xamante ni tey mooy li gën te incha allah yaakaar naa loolu bu ñu ko defee rek def na li nga xamal mu doon war a